buñu démé ba saña xol soxna jambour ba yek dara ci mom wala sax dem ba am fitu di len ciokkas ngir mëna am buntu matalé yenn pexé yu bon yu ñu namu ci ñom li moy sanku ñeel nañu li nak bu mu bettu kenn ndax yi ndaw yi ñ lay téré nga ko ñakal fulla mo lay taxa daanu ci lu reuy ta do ko yek wor ma ak am loy bañ jafé nañu torop.